xaasa làq na muy verbe bi lan la làq mu ne afala tafdil nag ci grammaire nga koy xam suxmin mashuqin min uli taajjubi afala li tafdili wa bëlës ubi wa maa bi i ila taajjubi wusil limaanin bi ila tafdili sil wafal tafdil sul u abadan taqdiran aw lafzan bi min in jurida nga ne kii tedd na shaqa nga ne ashqa ñu ne xasana nga ne ahsana loolu mooy afala tafdil moo tax rafet na nga ne diwa ko gën a rafet baax na ñu ne diwa ko baax mu ne bépp jukko ju rafet booy nawee nit la ca gën a baax bàyyi Faatimatu bintu Roqaya ak Umu Kalsoom jël na ko jukko yu rafet yépp toog na ci seeti leen leneen ñu ne ko si Maalik dollinu doyalunu mu ne wa kaana ashjaa afxal naasi ahsanahum xalqan wa xulqan wa xayral xizbi wal umami nabi wa salliyan ya ilahi wajziyan abadan anna muhammadan المختار في القدم وكان أسجع أسقى الناس أحسنهم خلقا وخلقا وخير الحزب والأمم Seydi Malick wa kaana nekk na gis nga kaana foog nga xam kaana tàmm la kaana naaqis kaana zaid kaana wala kaana alima ma kaana wa alima ma sa yakunu walaw kaana kayfa kaana yakunu kaana tamma kaana zaid kaana naaqit kaana asjaa kaana asqannaasi kaana ahsanu xalqan wa xuluqan wa xayral isbi xam nga woy wee tax mu ne wa xayra waaye wa axyarul isbi la loolay wax wi wa axyarul isbi wal umami wee kasratu isticmaalita ak a dégg arab Seydi Malick barki yonent bi kii ci Tiwaawoon du moro Babacar du moroomu ku ko fi bàyyi Maodo doo gis lu ko gën déedéet kaana nekk na asja moo tax kilifa du ragal yonent bi Maodo nee na moo gënoon jàmbaar ñëpp moo gën a jàmbaar ñëpp kaana asja asqanaasi waaye moo gën a tabi ñëpp moom yonent bi parce que bu ragaloon du jël jaasi di xeex yi waaw Babacar lu coow li di bëri ku newoon kaay dem Ukraine doo dem waaw bëri na koy wax ne waaw xam nga sax Ukraine xeex ba suñu yoon newu ca nag waaye dama lay jox rek exemple fii bu jihaad amoon ñu woo sëriñ su bëri na leen dem leen ak sama genre yii di rëy làmmiñ koo si jox pistolet ne ko dama te jullit dafa war a mën pistolet jullit dafa war a mën jaasi jullit dafa war a mën xeex ku la song nga song ko ku la kaata nga kaata ko ku la mbëkk nga mbëkk ko jullit du ragal kaana yonent bi ku jàmbaare la woon boo ko musaan tooñ da lay dóor ba nga xool benn waaye nag yërmandeem moo tax daanul dóor kenn waaye ku jàmbaare la woon yonent bi bu yorewaan jaasi buy xeex da ngay foog ne général de guerre la soo indee mbaax mu wan la ko loo indi moo la ci mën kaana nekkoon na asjaa moo gënoon jàmbaar nit ñi asqanaasi moo leen gënoon tabe parce que moom day joxe ba du dese dara waaye axsanu yonent bi leen gën a rafet xalqan bu dee bind moo leen ci dàq xam nga karaw Moustapha ñu ngi ko defaree ci fleuru ajana Babacar gis nga lex yi boo ko gisee day mel ni jant cay daw ka annama shamsu tajri fawqa safati wa fil asirati yajri rawnaul izami Cheikh Seydi Malick nee na bu muuñee da ngay jàpp ne malaxet moo daw ci lëndëm moom Seyduna Muhammad gis nga karawam yi ñu ngi ko defaree ci fleuru ajana tuflitam lemu ajana la Babacar ñun ñooy jël sunu tànk di dox Moustapha du dox suufay jël tànkam di ko jàllale su tegee tànkam ci xeer ba nooy nepp ne éponge ne ko assalaamu aleyka ya rasulallah bàyyik nga ne koñ bu mu jaar 3 mois ferme parfum di fa xeeñ moom Seyduna Muhammad moo tax coow lay fi ne waaye waajaa nga ci Medinatu Munawwar Seydi Malick ne mujji ba da'wati mamlukin waraakibal ximaara aida zil awjaa'i wassaxami loo teg Babacar mawlana ma kaana taxtaaju تبين شجاعته أهل المدينة إلا فذعيم سيدي مجيب دعواتي مملوك وراكب
الحمار آعد ذي الأوجاع والسقم مجيب دعواتي مملوك وراكبا الحمار آعد ذي الأوجاع والسقم مجيب دعوة مملوك وراكب الحمار عائدا ذي الأوجاع عائدا ذي الشخم واي ذي الأوجاع والسخم عائدا ذي أوجاع عائدا ذي السخم Seydi Malick ku de mujiba moo tax gis nga rëy rëy lu baaxul xam nga Seydi Malick Babacar Tiwaawan dafa saf yonent bi Tiwaawan danoo saf yonent bi waaw lay ndeysaan xoolal ma lii rek xoolal ñoo nam mu Tiwaawan barki yonent bu gàmm gi ñëwee ñu xam ne lépp dëgg la Sénégal gàmm dafa neex yow it gàmm dafa Tiwaawan danu Alaaji Malick Babacar maane la dafa saf yonent bi maa ko wax waaw dafa saf yonent bi pire waaw ñun man bu fi Alaaji Malick nekkul woon man lan laay gëm dama ne bu ci Seydi Hadji Malick nekkul woon man laa wax man ça me concerne xaw ma lu may gëm waaw parce que man Cheikh Seydi Hadji Malick daf maa doy àdduna ak alaaxira yàlla nag boole maak nag sëriñ bu mag ba nag VIP bi nag sang ba karaw ca xadara ba Seydi Aboubacrine Sy kooku su ma ko amul woon Babacar soxloo ma dara ci dund bi mujiba aji wuyu la daawati mamluuk xam nga lan mooy mamluuk Babacar mooy koo yilif Macky Sall li muy doon président de la république ñu baal ma parce que respect laa ko son excellence le président Macky Sall sax laa war a jox parce que nit ku ne la ko yàlla jox nangul ko waaye mi ngi mel ni président de la république ma woolu woon ko man Socé Ndiaye xam nga danaan Oustaz Socé nag léegi ak a gis boppam waaye yonent bi boo ko musaan woolu ak loo tuuti da lay wuyu si mujiba dafa daan wuyu daawati mamlukin ci ñi nga xam ne moo leen yilif mais buñ ko woowee mu wuyu leen waaye war raakibal ximaara yonent bi daf daan war mbaam xam nga loo koy firee bu doon jamono jii nga ne day yéeg car rapide Babacar ñun ñii xam nga gis nañ suñ bopp ba duggatun car rapide mais Babacar yëg nga ne danoo war toog ba si yàgg ñuy dugg car rapide waaye Babacar boo duggoon car rapide danaa xoola Babacar les car rapide lay jël dafa torox ndeysaan Oustaz Socé ndeysaan amatul dara ak a sonn loolu la ñuy wax de dégg naa sax kii lay jël car rapide fan yi lay jël te modestie dafa bokk nga gaare sa oto jël car rapide Babacar war nga toog ba si yàgg nga jël tata Babacar war nga toog ba si yàgg nga jël beneen bi nu mu tudd clando moo ñoom duñu am sax visite technique ñooñu nga dugg ci Babacar war ngaa toog ba si yàgg nga jël sa tànk di dox Babacar war ngaa toog ba si yàgg nga seeti mécanicien yi dem toog ak ñoom Babacar war nga mën a toog ak tailleur yi Babacar war nga mën a dem ba ca maçon ya toog ak ñoom Babacar nit du xeeb moroobu nitam yonent bi ñëpp la fonkoon boo dee maçon gis nga bu musaan nuyu maçon loxom bi dafa bu dëgëree day am kersa ci yonent bi day jël loxo bi fóon ko ne loxo bii la yàlla bëgg loxo bii la yonent bi bëgg parce que loxo buy daan dooleem la moom yonentu yàlla Muhammad daf daan wax ne man baata kaalan min amali yëdd yi baata maxfuuran yonent bi nee na képp ku liggéey ba wàcc loo defoon ci bàkkaar yàlla jéggal na la ko moo tax am métier dafa baax nit du xeeb kenn moo tax Maodo ne waraakibal ximaara daan na war mbaam waaye Aïda daf daan seeti zi aw jaa i ñi nga xam ne danoo feebaroon feebar bu métti wa saqami yonent bi daf leen daan seeti waaye sa mbokku taalibe feebar doo ko seeti doo dem seeti ko te it ñun ni ñuy seetee malade baaxul malade soo ñëwee bu bàyyi leen pom yeeg banaana yi tey jël xaalis di ko jox malade yi parce que malade yi soxlawun pom ak banaana bu mënoon lekk pom ak banaana du tëdd ca hôpital ba ordonnance ko fa bàyyi kon jëlal xaalis jox ko ñu dimbalee ko ordonnance kenn du seeti malade di fa def 10 minutes baaxul soo ñëwee lu mu gàtt-gàtt demal ndax xamoo wér gi yaramam nu mu demee
xamoo ndax dafa soxla boppam repos la gën a soxla kon ñaanal ko moom sax mu ñaanal la après nga ñaanal ko wér te nga dem waaye toog malaat naan ko feebar bii moo rayoon diw feebar bee moo rayoon diw yooyu yëpp baaxul ida zi aw jaa i wa saqami yonent bi jàngal nanu nun koy defee nan la tegaat Babacar joxaat ma وما يجيب شفيع الخلق داعيا إلا بلا بيك في ترحيب الجمام وما يجيب شفيع الخلق داعيا إلا بلا بيك في ترحيب الجمام وما يجيب